nekk sa wàccuwaay amaat li di kontaan ak mbégte bu baax nag comme ni ma ko faral def saa su nekk ak kilifa yi wala sëriñ boo xam ne dal naa la ci site bi rek fas yéene naa ñu waxtaan ci xam-xam yaatal ci bu baax a baax aja jëmm ji ngeen di gis nag yaakaar naa keneen la ñu présenté te ba mu des moom mën naa ne borom jinne yi mu ngi noonu xam naa namoon ngeen ko tey nag dinañ waxtaan yaatal ci bu baax a baax ki may dalal moo di Cheikh Abdou Khadre Ndiaye borom Aliou bi dinañ yaatal ci ponk yu bëree bëri waaye lat na may ñëw suma biir programme damay bàyyi Cheikh bi mu nuyoog mbokk askan bi bismillah. waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf sëñ Cheikh ñoo ngi lay delloo ziar ak nuyoo bu wér di ko sàkku ci yéen di ñaanal jàmm mboole mbokk yi nga xam ne baaxoon nañ ñoo topp ci site bi di 221 people moo xam ñu nekk ci Sénégal la wala ñu nekk ci bitum réew waaleykum salaam wa rahmatullah. jërëjëf Cheikh Abdou Khadre Ndiaye borom Aliou bi ñu ngi lay fay bu baax waaye su ma neexit ma ne borom jinne yi ndax gis ngeen ko war ngeen koo xàmmee bu baax namoon ngeen ko acca tey dinañ waxtaan ci xam-xam waaye ci ñeenti ponk lay doon ñu tas ko ci diggante ñaan ak faj xew-xewu jamono su ngeen bëggee xam victoire ci combat yi ma war a waxtaane topp leen ko ba mu jeex waaye kii daan ci diggante Reug Reug ak Sa Thiès topp leen ko dinañ ci yaatal bu baax a baax am na lu mu gis ci politique bi nag ci kujje langue politique bi waaye raw na ci président Ousmane Sonko ci jamono yi di ñëw ak politique am ni muy doxee acca ci seet laa bëggoon ñu dellusiwaat seet bu doy waar bi nga xam ne yaa ngi koy def. waaleykum salaam jërëjëf sëñ Cheikh ñoo ngi lay nuyu di la ñaan la jàmm wér di ko sàkku ci yéen. badaxtu bi bismillahi ruuhi bi ihtadat ila kasfi asrarin bi baatinihin tawat wax yaa ilahil xalbi min baxdi mawtihi bi zukrika yaa xayyoomi xaqan taxayumat wal xasri inna linsaan la fi xusrin illa lazina amanu wa xamilu saalihat wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bis sabri sëñ Cheikh laaj nga laaj bu am solo muy wàllu seet danga baax di ko laaj rek waaye la ma ci waxoon dong laay waxaat sëñ Cheikh seet kuy génn fii ci internet ma teg ci yow bët maa la ci man boo ko weddee nga jël say seet sànni fa la ñëw toog ak man sëñ Cheikh seet bokkut ci li ma jàng sëñ Cheikh famille bi ma bokk xam-xam yi ñu doon dundee su ma ci yamoon mu doy sëkk aajo ju waay indi ma faj ko dugal bawal sëñ Cheikh man su ma munta seet dañ maa war a duma su ma munta faj aajo dañ maa war a duma même su ma jàngutoon nag ndax sëñ Cheikh nag bu dëgg rekk desee réew mi ñun ñoo ko moom sëñ Tuubaa day jàmbaar rek waaye bu dul woon ak moom réew mi sunu loxo lay nekk de njaayeen yee ko yilif loolu nag ñi xam te xam histoire Sénégal buñ ma déggee dëggal ma waaye xam-xam ci ñun la fekk baax bu fekkee sunu côté nag ñun bawal sëñ Cheikh loolu jërul ma ciy dugg en tout cas seet maa ci man kum neex nga sànni say seet fële te ñëw ci man boo ñëwee ñu toog ndax sëñ Cheikh li may wax ci seet amul kenn ku la ko mën a wax ci seet man maa lay wax say mbir yëpp li sa ginnaaw li sa kanam yëpp leeral la ko leeral la sa wàllu liggéey leeral la lépp sëñ Cheikh ba leeral la ban couleur nga war di sol ndax waxoon naa fi sëñ Cheikh ne la nit bu xamee ban couleur la war di àndal képp ay mbiram mën na cee defaroo billaahi lazi couleur lu am solo ci doomu aadama la sëñ Cheikh seet maa ci man nañ ma ko bàyyee rek maa ci man de taay naa ci waxtaan waaye sëñ Cheikh jàll ma ci leneen kon mu ngoog acca kon gars yi kooku mooy Cheikh Abdou Khadre Ndiaye borom Aliou bi ci seet wala listixaar comme que yëpp benn la nee naa leen ku bëgg ñu gis la rek fexeel nga woote ndax suñu borom am na loo xam ne dénk na ko ci acca dama ñëw ci beneen ponk mu bokk ci fay coow yooyu it yaa ngi ci def résultat yu am solo fay coow sëñ Cheikh dossier yu bari ci miim réew buñ ko dencee ci suuf mana sëñ Cheikh maana la woon fay coow wallaahi lazim duma ci bind duma ci maas jëralu ma ko sax nag sëñ Cheikh dama ne la woon
bu dee ci nit ku ñuul sëñ Cheikh 7 nefere bay ma fay ci coow billaahi bu si nit waxaatee ñëwal ma dagg sama kurus dem sàmmi. loolu leer xanaa. sëñ Cheikh bu dee ci nit ñu xonq ñii gerte kemb bii nga xam ne boo mënee xoole bu baax sax ñu may la ko sëñ Cheikh fii ci nit ñu xonq 7 gerte kemb ma fay ci coow te kenn du ko sulliwaat billaahi lazi man Abdou Khadir maa ko wax. sëñ Cheikh fay coow moom xumma kan waaye man réew mi xàmmee nañ ma ci bu baax a baax ndax bari na dossier yoo xam ne seeni borom bu ñu ñemee tëdd di nelaw mën a waaye jër lu ma bind sëñ Cheikh lu jar bind ci mim réew li ma jaral bind bariwul de li ma jaral bind sëñ Cheikh bariwul sëñ Cheikh jàlla kon acca man nag damaa sob de lii yàgg nañ ko gis li nga téye ci loxo bi waaye la ca nekk xam nañ ko mais daa am loo xam ne mu ngi sa wet lii nekk nii sa wet nii te ñemewuma koo tudd nga laxas ko lu weex li lan la. sëñ Cheikh ci lu muy dox de. lii di suñuy bagage maam la rek yàgg nañ ko gis yaakaar naa xëy na ni mu ñëwee tey moo ñàng rek waaye comme Cheikh da nga dañ kumpa comme da nga dañ kumpa te sama waay nga moom bëgguma nga fanaanoo ko waaye li yaakaar naa nit ñi miin nañ ko doon na fi jaar ni mu dikkee tey moo ñàng rek lu waral mu dikkee nii nag moom du lu may waxtaanee ci média waaye tey dama ko def ni ñuy def néew rek sëñ Cheikh kii bagage yi maama sëñ Cheikh surtout buur a nekk nii toog sëñ Cheikh sunuy maam tey la jamono neex ñu fàtte lu bari waaye samay maam toñ nañ réew mi de kii nag li sama maam toogoon dañu wax ne li ci maam sët a koy jël bii sët nag sëñ Cheikh jël na li ci maam jàng na sëñ Tuubaa cëral na ma lool sëñ Cheikh jéggil bant bi daal incha allah acca kon xam naa dégg ngeen fa moo daanele acca waaye dama ñëw ci jigéen ñi nga xam ne mënuñoo am doom te loolu it yaa ngi ci def résultat yoo xam ne yu màcc ayib la sëñ Cheikh laaj yu tey nag daa mel daa xaw a xalewu lool sax waaye ci gàttal rek wàllu ñàkk am doom ci góor gi la wala ci jigéen gi la lum ci man di doon sëñ Cheikh booy damaa wax ne ku fiy ñëw wutal baas booy ngéntee wutil sees boo ngéntee sëñ Cheikh damal nga yeewu sa xarum tudd door a ñëw ci man billaahi la si boo tuddul ma dagg sama kurus dem saami man Abdou Khadir maa ko wax ku la mën a téye am doom boo ñëwee man Abdou Khadir ma jox la ko billaahi la si du kenn du man yàlla la sëñ Cheikh liy sabab ñàkk am doom dafa bari rab am na ci cër siti émurit am nañ ci cër liggéey def am nañ ci cër sëñ Cheikh man nii mu baaxul ci góor am na ci cër wala njaayu dee am na ci cër sëñ Cheikh sëy bu doyut am na ci cër waaye sëñ Cheikh lu mu ci man di doon boo dikkee man Abdou Khadir maa la ko wax billaahi la si da nga tudd doom insha allah te boo ñëwee dama lay tànnal nag dama naan la yaay suwaasir boo bëggee góor ma jox la boo bëggee jigéen ma jox la dama ne boo ñëwee maa lay tànnal boo bëggee góor ma jox la boo bëggee jigéen ma jox la du man nag Sénégal dañoo mën a weddi mën a diingat waaye yéen a xam du man yàlla la may na ma ko kon am na solo acca kooku mooy Cheikh Abdou Khadir Ndiaye borom aliwa bi nee naa leen borom xam-xam la mën naa ne mën ngeen koo gis ci jëmm ji mu doon ndaw waaye la moom làmboo xam-xam rek la acca dama ñëw ci téere baat bi la ilaha illallah sëñ Cheikh loolu yëfi sëriñ bi la ndax jar na dikk ndax damay delluwaat fu sori ndax benn bis dama la waxoon ne la sëñ Cheikh nit a ngi dox ci kaw suuf aw fanam jeex bu yàgg muy dox sëñ Cheikh man mii toog tap ci rek fi góorgóorlu émission bi pare rek ndeysaan
sëñ Cheikh mënuma cee leeral. xew nan laa jotee téere bi ci sëriñ bi mënuma cee leeral. waaye ku ko bëgg a xam bis jaaroon na fi maam féexu man koo wax leeraloon ci demal nga dellu ci ginnaaw. waaye téere la boo xam ne daal sëñ Cheikh ci gàttal. dama ne ku ko am sa fan dana gudd lool. bu la neexee ak bu la naqaree. loo ci fàggu doyut nag nga sonn de téléphone bi mu ngoog de perka leer na nañ. waaye baatinu téere bi dëgg-dëgg sëñ Cheikh mënuma see dellusi ndax bu ñu si dellusee émission bi dana yàqu ndax fi mu ne xol dafa tooy te demaguñ fenn. ñu doxal. jàll na ci leneen sëñ Cheikh. acca kooku mooy sëriñ wala cheikh bi ni ma ko waxee saa su nekk Abdou Khadre Ndiaye borom Aliou bi acca xam-xam rek la làmboo pour ñi nga xam ne soxla nañ ko naqarewut a jot numéro ñu ngi noonu affiche suufu barre d'écran bi yow contacté ko rek di nga ci jële lii di Tawfekh acca comme que ñëw nañ ba foop dama ñëw ci fi ma war a jeexale mu di xew-xew jamono di actualité signature ba tànkoon na metti woon na Balla Gaye 2 ak kii di Boy Niang gars yi nee nañ kan mooy daan borom jinne yi. sëñ Cheikh loolu danañ ci ñëw léegi waaye dañ fay tudd ci ginnaaw loo xam ne dañ ci am saafara ba mu doy. waaw waaw. Senghor yi bisimilah mu ngi ko. sëñ Cheikh. jëlal ma ko. rab ku muy yàqalate ci mim réew yow la neex. sëñ Cheikh rab ku mu doon yàq say liggéey ngay continuer mu yàq say liggéey yow la neex. rab ku mu teewoon a am doom sëñ Cheikh bu continuer di la ko xañ yow la neex. rab kum teewoon a sëy sëñ Cheikh sëyatoo yow la neex sëñ Cheikh rab ku mu dofloo woon yow la neex jigéen ñi amee àndaale rab góor ñi amee àndaale rab sëñ Cheikh dikk leen gaaw billaahi la si benn sengoor rek lañ la ci jox sëñ Cheikh waxuma la rab waaye mbedd moo daje ginne mu daw dëpp wallaahi alazim lii samay bagage yi maama mbedd moo daje ginne mu daw dëpp góor goo xam ne wala jigéen goo xam ne rab dalay yàqal sa wàllu liggéey loo dugg mu yàqu am bu dee da ngay gént di sëy am raba la yàqal sa biir néeg sëy kaay jël sëñ Cheikh man Abdou Khadre maa ko yaa xam nga nekk ci biir réew mi wala nga nekk bitim réew xam ne li mu ci fàggu nag du doy ndax lu baax mënta doy gaaw leen ngeen jëflanteeg moom ngeen am ci lii di Tawfekh bisimilah ci question bi. acca ñu jàll ci combat rëg-rëg Sa Thiès te booy bi coow li bëri na de. boobu combat sëñ Cheikh bokkul ci li ma jugaale woon nga xam ne dama noppi pour xool xam li ci nekk dama gis ne combat bi moo dëgmal si rek. waaye ñaar ñi. ma sëggoon ci yëf yi doon nam na bi rek. ba toog fii di ci leeral li ma ci leeral. waaye bu dee Sa Thiès ak Reug Reug danañ ci dikkaat beneen émission fekk ñu yor ko ba xam li ci nekk. jërëjëf Cheikh bi ca fi may jeexale lan nga gis ci kuje politique bi rawatina président Ousmane Sonko ak jamono yi di ñëw ci politique am. jërëjëf sëñ Cheikh xanaa yokkaat ay matuwaay dégg naa nag ñu ne siis bi day bëgg a déglu Ousmane Sonko ba pare na sëñ Cheikh. dégg ma olof yi nga wax de. ba pare na. nga ne dégg naa lan siis bi. day bëgg a jàkkaarloo ak moom. lan bi en juste bi nga bëgg a wax. waaw waaw. ba pare na. laaj naa la ko de. sëñ Cheikh li ci yàlla baax na. déet na leer wax gars yi dañ lay seetaan lan la loo gis. yàlla baax na sëñ Cheikh waaye sëñ Cheikh na pare. na pare de. jàmm de lu xew loo gis. na pare de bu dee da jàkkaarloo moom. maanaam c'est-à-dire na pare ci la. na pare sëñ Cheikh bëgguma. yàlla baax na sëñ Cheikh. yàlla baax na pare. na dem jëlaat ay matuwaayam. xanaa affaire bi du wuy ji ñëwaat rek. ci jàmm ak salaam. kon mu yomb sëñ Cheikh. du ko. du ko ñi xam baatin xam nañ bu wér li may wax du ko de. jërëjëf kon ñu bala nga tàgg. na ko foofu mu daal wala mu dem xool nu mu def wala mu jekkaat. du ko léegi waaw loolu lépp du ko deful lu xew. sëñ Cheikh. dama respecté lool nag njabooti jàmbur yi. ba tax na du ma toog fii di tudd yenn yoo xam ne kenn bëggul mu dal sa baay kenn bëggul mu dal sa yaay. waaye na pare sëñ Cheikh. amul ragal li ngay wax da ngay wax rek. sëñ Cheikh na pare. incha allah na pare. waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf sëñ Cheikh ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfalaat bu wér di leen ñaanal jàmm duy sàkku ci mboolem ñi nga xam ne ñu ngi doon siifar ñoo ngi leen di jéggalu lu ci dëng rek mate dégg doomu aadama képp la lu ci jubit ñu sante ko yàlla te xam ne borom loxo bu tur bi mënul dara lépp yàlla